بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. dañuy daal di dugg ci saasa rek ci waxtaan wi ngir xataayu waxtu wi, waaye du mën a ñàkk nag ma sant leen yéen waa Ahibahoul Khadim TV ci sàkku gi ngeen sàkku waxtaanal leen ci solos gàmm, maanaam màggal guddik mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. muy loo xam ne dañ koy sawar lool, muy lu ñu bég lool. seetlu nanu taxawaay bu rafet bi ci suñu kilifa Serigne Moustapha Mohamed di am at mu jot, moo tax dañu ci profité ñaanal ko suñu borom subhanahu wa taala yàggal taxawaay boobu te nangul ko moom mbooleem taalibe yi. mbokk yi, mënuñoo waxtaane solos màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam te waxuñu njëkk kan mooy borom guddi googu. dëgg la yàlla rekk xam kan mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa am lu munta ñàkk ci moom ñu xam ko ngir ñu jéem koo jox xàqam donte mënuñu ko matale, ngir mu dolli ñu cofeel ci moom, te cofeel boobu dinañu xëcc jëme ñu ci roy ko ak liggéeyal ko. kon bokk na ci li ñu war a xam ci moom mooy ne ku dul yàlla rek sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. amul kenn wala lenn lu ñu koy tëkkaleel ci li yàlla bind, moo xam ci melo wala jikko wala daraja. te li yàlla bind lépp ak lu mu mën a doon da koo bind ngir sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ibnu abbas radiyallahu taala anhu wax na ne awxa allahu ila isa alayhi salaam an amin bi muhammad wa amur ummataka an yumin bihi falawla muhammadun ma xalaqtu aadama wa lawla muhammadun ma xalaqtu aljannata wannaar. mu ne yàlla dafa waxyu sayidna isa alayhi salaam ne ko gëmal muhammad te digal saw xeet ñu gëm ko, ndax kat bu du woon muhammad du ma bind adama, bu du woon muhammad du ma bind àjjana, du ma bind sawara. sayyidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam na yàlla bindee jëmmam ja cib taar akuk mat akuk sell ak jikko yu rafet ya mu def ci moom amu ci ndenn. ngëneel yi ko suñ borom subhanahu wa taala defal amut ku ñu ko ci gam-gam leen. mooy li cheikhuna alxadim radiyallahu taala anhu wax rek: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan wahara wal mithlu qattu lam yura wa lan yura fi chiyami.
nee na mbooleem lu yàlla bind sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a matu bindi moo ci gën a mati jikko mu ne te sax ku mel ne moom la kenn mësuta gis te deefu ko masatee gis ci kaw suuf Xasan ibnu Thabit da ko masa wax ne ko wa axsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talidi nisa xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tasha dane ko ku la gën a rafet yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama bët mos cee tege ku la gën a ëpp taar yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jigéen mos koo jur yàlla dalaa sàkk setal la ci bépp ayib mel ne daal dañu laa binde nam la neexe nam la soobe yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko sàkk ca na mu gën a rafetee ci bindin maanaam ci jëmm ja ciw askan ci jikko yàlla moo ko taggal boppam ci jikkoom yu rafet ya wa innaka la ala xuluqin azimin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam ne la dale ca sayidna adama alayhi salaam ba muy gane àdduna moom ci boppam amu ci jenn maam ju ci gane àdduna ci nu dëppawut ak sharia xarajtu min nikahin wa lam axruj min sifahin min ladun aadama ila an walladani abi wa ummi wa lam yusibni min sifahi ljahiliyati shay'un At-Tabarani ak Al-Bayhaqi ak Abu Naim ñoo ko nettali jële ko ci Seydina Ali karamallahu wajhahu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom subhanahu wa taala moo ko tànnal boppam wane ci moom ay kéemaanam wane ci moom sañ-sañam wane ci moom kàttanam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp ma yéeme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa ko yàlla teg kawe na lool képp ku yàlla yëkkati ci daraje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la la tibbale képp ku yàlla fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sabab sa képp ku yàlla sopp na nga soppe yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral kon ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci xol yi mooy nattukaayu maqaama yi sallallahu alayhi wa sallam lu waay mën a am ci loxoom lay jaar moom la sunu borom subhanahu wa taala jox caabi magasinam yi magasini kaw suuf ni ko al-Buxaari solo am na ku wax ne magasin yooyu mooy magasini xeeti adduna bi yépp ñenn ñu ne mu jox leen kem lañu sàkku ngir seen jëmm yépp mu ne saa bu wërsëg feeñee ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jaarale moom mi mu jox caabi magasinam yi niki mu jagleele boppam caabi mbootam yu nëpp yi muy mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa dal di jagleel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam caabi magasinam yi dara du ca génne lu dul ci loxoom hada atauna famnun sik bi gayri xisaabi mooy kiy jottali adduna bi lépp lu war a agsi ci ñoom kon mu mel ne responsable lu joxe di kuutaayal yàlla ci loolu mu teg ca ne fa huwa sallallahu alayhi wa sallam
xazaa'inu rahmatillahi almawduati fi laalam fala yarhamu ahadan illa ala yadayhi wa bima xaraja lahu min xazaa'inihi. mu ne sallallahu alayhi wa sallam mooy màngasini yërmande yàlla ci adduna bi. sunu borom du xëpp kenn yërmandeem lu dul ne da koo jaarale ci loxol ngën gi bindee sallallahu alayhi wa sallam ak nag ci lépp loo xam ne day génne ci màngasinam yooyee jëm ci jaamam. bokk yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko kaweel lool màggal ko lool ba tax na lépp lu nekk ci kaw suuf ak ci asamaan day warmaal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koy jox cër, da koy màggal ba ci montagne yi, garab yi, bàyyima yi, daaba yi mu daan war muy giléem yi ak fas yi. ñoom ñépp war gi mu leen daa war da leen di neex, dañu koy namm di ko bëgg waxtu wu nekk, te ku mu ci war da ngay ànd ak dal, te ku ci safoona tuur ndox wala nefere du ko def mukk te fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci kaw. loolu lépp ngir màggal ngeen gi mindeef mi nekk ci seen kaw. kon bàyyi ma yi sax xam nañu xaqam ba doon ko war na sallallahu alayhi wa sallam. tedd nga am ni mu toll yàlla rekk ko xam. mooy soppeeb suñu borom subhanahu wa taala, moo ko gënal fu ne, gënal ko lu ne, ba tax na def na ko mu gën a tedd ci li mu bind. tedd nga goo xam ne kenn jegewu ko ci lu toll ne diggante asamaan ak suuf. sallallahu alayhi wa sallam kawaram rek bu masaana wadd dal ci sawara wi du lakk, ndax sawara wi ci boppam da koy wormaal, da koy màggal. bi muy waaj a làqu moom sallallahu alayhi wa sallam nekk ci tawatam joojee, sunu boroom yónni na Seydina Jibril alayhi salaam ñetti fan ci moom sallallahu alayhi wa sallam di ko koy seetloo. sunu boroom dara bu ko waaye day wone cofeelam bu mu am ci moom akuk yëg. loolu doy na daraja. dolli ca bi malakul mawti ñëwee di jël si ruuxam moom sallallahu alayhi wa sallam, dafa ànd ak malayka mu tudd Ismaayil. Ismaayil moomu nee ñu dafa jiite juróom-ñaar fukki junni malayka. ñoom ñépp ci jaww ji lañu nekk naka jekk. moom Ismaayil moomu nag musta yéeg ci asamaan, musta wàcc ci kaw suuf lu jiitu bés boobu. loolu kon doon ak jagleel bu ko suñu borom subhanahu wa taala jagleel moom sallallahu alayhi wa sallam. bi ñu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom malakul mawti Azraïl ak Ismaayil mi mu àndal, Jibril alayhi salaam moo leen fa jiitu ngir yëgle leen. Seydina Jibril alayhi salaam moo njëkk a dugg ne sallallahu alayhi wa sallam, malakul mawti de mooy laaj ndigal ngir agsi fi yow. te malakul mawti musta laaj benn jaam ndigal ngir ñëw fi moom. loolu di xorma ju rëy ju ko malakul mawti jox ak màggal ko. sallallahu alayhi wa sallam ne Seydina Jibril alayhi salaam ne ko mu jàll si. bi malakul mawti dugg see dafa taxaw ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam ànd ak dal ak xorma ju mat sëkk, dal di ne ko yàlla moo ma yónni ci yow, dama digal nag ma topp la ci sa bëgg. boo ma digalee ma jël sa ruux ma jël ko, boo ma digalee ma bàyyi ko ma bàyyi ko. loolu kon doy na daraja. loolu dañ ciy wane rek
fi ko suñ borom subhanahu wa taala toll ci liñ leen waxoon ne danañ tënk tuuti ci wax kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn mënut a wax leen bi malakul mawt waxee loolu te saa sa Seydina Jibril alayhi salaam dal dina yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha ishtaaqa ila liqaa'ik ay araadahu yàlla dafa nam ma dajeeg yow waaw lii ana lu ko gën a kawe ana lu ko gën a neex mu toll na yàlla yëkkati jaamam ba toll ko foofu bam naan da koo nam daa bëgg a dajeeg moom da ko bëgg a gis sallallahu alayhi wa sallam ca saasa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di wax malakul mawt alayhi salaam ne ko imdi lima umirta bihi dalal di def li la yàlla digal As-Suyuti nettali na ci tazyinul araik ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppaloo malaaka yépp a ko jullee te loolu mosuñu koo defal benn yonente alayhi salaatu wa salaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam ak màggaayam fi mu toll suñ boroom may na ko ëllëg moom mooy kii rambu jàmm ndax bu ñu taxawee ñeent fukki at yoo xam ne kenn du wax kenn du yëngu ndax njàqare akum tiit mu jéggi dayo moom sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj ñëw ci suñu borom subhanahu wa taala ñaan ko mu tàmbali àtte bi bu boobaa kenn ku ne boppam rek lay tal di ñaan yàlla yërëm ko ba ci yónnente yi sax seen bopp salawatullahi wa salaamuhu alayhi mennum sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ciy tal aw xeetam di ñaan yàlla mu yërëm leen ana kii kon luñ ko mën a xaye luñ ko mën a defal lu mu rëy rëy lu tax lu def xaqam sallallahu alayhi wa sallam kon nun jullit yi war nañuy sant yàlla bés bu set ñun ñi mu boole ci xeetam rawatina nag ci bés bi nga xam ne ci la ko wàccee adduna ngir yërmande jaamam yi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin sunu borom subhanahu wa taala lu nu ko sant du doy moo tax ci bés boobu warteef la ci noonu ñu yokk li nu ko daan sant yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu nu ko lëggéeyal du doy lu nu ko mën a defal lu nu daf xàqam kon warteef la ci noonu bu bés boobu ak seet ñu dundal ko ci lëggéeyal ko donte moo nu war bés bu set amul lu nu yàlla defal lu gën jëmm ji moom sallallahu alayhi wa sallam kon bés bi mu ko wàcceelee lu mat a fàttaliku la lu mat a màggal la lu mat a bége la lu mat a sagoo la suñ borom subhanahu wa taala dafa bëgg yonente bi lool sallallahu alayhi wa sallam ba noo mel ci yonente bi rek mu mel ko ci yow moom yàlla tabaraka wa taala loo ko lëggéeyal lu mu tuuti tuuti yàlla fay la ci lu la laneen mënta may guddil mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam lu màgg la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci ganee adduna moo màgg lool ba tax na màggal ko moom guddi gi li ci nekk ci ay njariñ kenn mënu ko natt gaa yi yàlla yi wax nañu ci lu bari waaye mënuñu indi lépp waaye nag ñun ñi ñu war a tegtaloo mooy mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi ŋànk diine ji di ko sàmm bu baax a baax waaye dañuy jukki ci ñooñu rek indi lenn ci li ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu wax boo yëree jazbul qulub li allaami al-ghuyub Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu gannaaw ba mu nettalee xew-xew
yi am ci guddi googu muy yu am solo te kéemaane lool waaye xataayu waxtu wi tax na du ñu ci mën a jaar. Cheikhuna da caa teg ne mawliduhu mu'azzamu mubaarakun muhtaramu ta'zimuhu yanxatimu ala dawi taqaddum. mu ne moom Cheikhuna al Xadim guddi googu nga xam ne ci la ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ganee adduna guddi gu màgg la guddi gu barke la guddi gu ñu xormal la. mu ne màggal guddi gi nag day lu war ci képp koo xam ne fekk na la ci kaw suuf. li tax nag màggal guddi gi di lu war mooy njariñ yi mu làmboo moo tax mu teg ca ne ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bihi izdiyaadul minnati li muxlisin mu'azzim. mu ne màggal guddi gi ci nu dëppoog sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ànd ceeg yéene ju sell dañuy wommat ba tàbbal nu àjjana. mu ne day waral tamit yàlla dolli nuy xéewal. mu teg ca ne fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtarima wa azimi. mu ne ku màggal guddi gi defu la xisaab yowmal qiyaam maanaam kenn du seet say jëf bu bés penc ba da ngay jàll dara du la tàrle. moo tax mu teg ca ne kon defal li guddi gi yeyoo muy wormaal ak màggal faxtarima wa azimi. mu teg ca ne fa man yu'azzim mawlida xayril baraaya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami. mu ne képp ku màggal guddi gi mel nga ne ku teewe woon xare badar ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex ak noonu lislaam ba sa bakkan des fa mooy fa ka shahidin shahida. mu ne nag lii mu wax fu wér la ko teg bi gayri wahami. te bokk yi dee ci xare bi lislaam bokk na ci daraja yi gën a kawe rawatina nag xare boo ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te màggal guddi gi da koy may. kon lépp lu lay may daraja jooju lu mat a fonk la. Cheikhuna Xadim teg ca ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufaham. donte benn dërëm rek ci sa alal nga def ko ci màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam di nga mel ne ku teewe woon xare Xunayn ak xare Badar di dimbale ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhuna Xadim nee na fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara mu'azziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad zafira bima yudimu al-bushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaaci al-umami. mu ne képp koo xam ne teewe nga guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal di ci bégale ci ay ñam moo xam muy lu saf suukar wala yàpp nee na nga xam ne yàlla dina la ci fayee loo xam ne di nga saxoo mbég fii ci adduna te ëllëg yowmal qiyaam doo fa dajeeg jenn lor. teg na ca ne fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. ñi nga xam ne dañuy jàng alquran qasida yi di def zikrullah di salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi nee na ñooñu képp ku leen waajalal aw ñam di nga làq yiw ya gaay yàlla yi amoon. mu ne moom Cheikhuna al Xadim wa man ala cheyin qara mawlida sayidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadgami. guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ku ci jàng dara ci alquran wala qasaayid wala dikrullah wala salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tafli ko ci loo xam ne
da nga caa bëgg ak yokkute di nga ca gis ak yokkute gu fees lool mu teg ca ne wa in ala ma in xuri mawlidu xayri lbashari fa shurbu bilmudahari yakuffu kayda almuradi yunawiru lqalba alshara min dalika almaadi almujab walqalba yuxyi duna aaq wa an shaqain yaxtami li ngay jàng ci guddi gi muy guddi mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam moo xam alquran la wala qasaid wala dikrullah wala salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo ko taflee cim ndox moomee boo ca naanee dina defar sa xol aar ko ci yéene ju bon sellal ko leeral ko dundal ko ba dootu amati benn ayib mu ne ndox moomu tamit naan ko day tax a fegu ci texee ji maanaam ku ko naan da ngay texe Cheikhul Xadim nee na tamit ixyaau mawlidi lbachir yaxmi l ayaala wa duyur fihi shifaun lissudur li kulli haadin yantami mu ne dundal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam day aar njaboot gi ak dëkkuwaay yi di saafara jàngoroy xol yi bokki jullit yi bokki taalibe yi lii guddi googi làmboo ci ay njariñ mënuñoo wax lépp waaye dañ koy tënk ci loolu rek màggal guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam li ci nekk ci ay njariñ nañu xam ne kenn mënut a wax lépp waaye lii nu jukkee ci waxi ku tedd kii di Cheikhuna al Xadim war na noo doy sëkk ci fonk guddi gi te di ko màggal nu dëppoog sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko Cheikhuna al Xadim leerale mbokk yi kon bum ñu raw mukk nanu ko waajal te fas ko yéenee dundal na mu gën a sell na mu gën a rafete lu amee nii nag njariñ te benn yoon lay ñëw ci at mi te ci diir bu gàtt lay doon waruñu koo sàggan ndax ku mu rëcc mën nga koo bañ a fekkewaat moo tax saa bu nu yàlla dafa leen fekk ko rek ñu war di ci profito ngir defar ci sun tey ak sun ëllëg ndax xaj na ci yàlla nañu ko yàlla fekkeloo ay at yu baree bare te def nu di ko màggal nu dëppoo ko bëggam te mu di ñu ci nangul ci darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sallallahu ala Muhammad